des médias kon mu ngoog way leen di ñu topp itam ci matinal bi commenter leen partager leen bàyyi fa seen numéro Yacine gannaaw ma nuyoo sama mbokki mool yi ñu door ak yéenekaay yi groupe des médias Tribune dafa ñëw ci concert sans casserole noonu la ko tuddee ndax nag démb jàppale ne kon Ousmane Sonko coalition Yewwi Askan Wi dañu woote waatoon tëggum bool national ambiance boobee ñu woote woon manes nañu wax ne gisuñu lu nu mel ndax nag nee nañu yéenekaay bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay Tribune nee na góorgóorlu yi ci boppam ya nga xam ne ñoo waroon a génn ñaxtu ñoom ci boppam xarum tabaski moo leen gënoon yitteel ña nga woon ca daral ya ñeneen ñi ngi woon ca mbedd ma doon lijjanti yi waaye tëggum bool moom xalaatuñu ko donc yenn ci yuqi Ndakaaru njaay yi boo fa duggee du kenn ku génne koo xam ne tëgg nga sa bool yéenekaay bi foofu la génne di Tribune Moustapha Niasse également yéenekaay bi ñëw na ci moom wax tàggatoo gi démb la woon sa pencum ndaw yi réew ma yéenekaay bi ñëw ci Kafountine gaal ga lakkoon ba suux yeboon ay waay màngaan nee nañu nag 50 passagers ba fii nag ñu ngi leen di seet 92 yu nga xam ne jot nañ leen sauvé donc ñoom nag jot nañ leen taxaw waaye am na 15 yu nga xam ne nii seen i néew for nañu leen kon nag ñàkk seen bakket di leen fàttali ne kon gaal la ko defoon lépp téeméer ak ñeent fukk ci ay doomu aadama yu nga xam ne nii dañu bëggoon dem biti réew yéenekaay bi dafa am vaarama vaar bi tey ji nag mooy vaar bu Tribune mu ngi fàttali Ismaïla Madior Fall ay kàddoom ndax nag moom ci boppam la mu fa waxoon troisième mandat bu président Macky Sall moo juróon coow li waaye dafa mel ni dafa delluwaat ginnaaw moom it di xool ni ñuy oddaatee wax ji ba nit ñi doon koowee tailleur de la constitution moom def ko rek près du corps wala ba tey yéenekaay bi dafa ñëw ci grève bu Ziguinchor SAES n'exclut pas le boycott donc boycott la ñu fës yéene la ñu njort ci examen yi ñu dëgmal muy examen baccalauréat alimentation au Sénégal nee nañu nag danger baa ngi ci bool bi ndax Sénégal def jamono ji soit la ngay lekk da nga ko dul gis wala bu fekkee itam togg nañu ba teg lanu togg teg boo xefee ba ci biir la nga cay lekk la mu lay amal njariñ du bari wala yenn saa nga gis ñu jongelu ba nga xam ne dafa lekk woo xam ne dafa yàq say organe bu doon oto organe yi mooy yàqu donc nee nañ danger baa ngi ci bool bi ba tey tëggum bool boobee sax ci Vox Populi yi nee na concert référendum ndax nag dañ doon natt ndax askan wi dañu ànd si wooteb Ousmane Sonko wala nag duñu si ànd waaye yéenekaay bi nee na ko Dakar du saf ñaari yoon ndax nag njëkk na saf askan wa génne ko tëggal ko waaye bii la yoon nag affaire yi mujjee sàlli askan wi ñu ci tëgg bariwul Lat Diop nee na ko neexul ba neex il faut ñu xamal leen Dakar benn yoon rek lay saf du saf ñaari yoon te nag xeex Ousmane Sonko moom Lat Diop parce que nag neexul ba neex mais ñaan ñi combat la Lat Diop temps yi topp na Ousmane Sonko trop sàkkum type donc moom nee na xeex Ousmane Sonko moom da ko def ak yelleefam moom droit am la ko def te nag nee na du ko may dara donc moom Lat Diop fu mu nekk neex Ousmane Sonko affiche bi taxaw na Amadou Ba nee na Ousmane Sonko tëggal lu la neex xëccal bool bu la neex muy mbana diril tëggal defal buri bu la neex waaye bi boo nga xam ne suul kenn du ko teree feeñ boo tëggee du tere askan wi ci boppam seen ñu fësal seen mbégte ci liggéeyu réalisation yu président Macky Sall ay baax yi Macky Sall loo tëgg gars yi dañ ko tàccu te dinañ ko dégg Amadou Ba moom moo ko xamle les adieux de Niass Assemblée nationale yéenekaay bii di Vox Populi ñëw na ci ñëw également ci budget 2023 6 000 milliards la ñu ko yóbbu en tout cas lu mu ci manti doon milliards yi bari na lool kon nag nañu na feeñ ci dundu askan wi ñu ñëw ci le vrai journal yéenekaay yi sama doyen ñoom Mama Diong la je pense. waaw ak ñoom ñooy bëy de ah Abdoulaye Mbow Mama ñoom Abdoulaye Mbow ñoom Mama. c'est ça. Voilà le vrai journal dafa ñëw nag ci concert casserole bi du coup de maître au coup de mou donc nag ñëpp constat bi la ñu def na mu xumbe woon ambiance ba mu amoon neexul ba neex mais ambiance boobu moom démb amut donc tëggum bool yi am na ci yenn goxaan yi mais nañu ko waroon a sentir daal kenn sentiru ko 7 personnes arrêtées par la gendarmerie trafic migrant entre Kafountine et Joal loolee procureur moom moo ko xam ne démb donc am na juróom-ñaar yu nga xam ne teg nañu leen ci loxo Moustapha Niasse tàggatoo na moom nag sa pencum ndaw réew ma démb la tàggatoo ñi nga xam ne moom mooy député moom la ñu waxal ni Niasse les sages conseils d'un retraité donc mi ngi roog moom Ousmane moom Moustapha Niasse tàggatoo na jël na leen ngay jébbal leen ko kon nag parce que ne dem à la retraite gàddu pliaan toog ci pliaanam gàddu kurusam yor kaamilam moom moo ko desee fu mu nekk nii Yewwi Askan Wi les non-dits d'une reculade parce que ñenn ñi dañoo jàpp ne kon Yewwi Askan Wi dafa jënd glace fu mu nekk nii ani lan moo waral lan moo làqu si ginnaaw reculade boobee nga xam ne ñenn ñi constaté nañ ko yéenekaay bi dikkaat na si ñu ñëw ci plateau technique défaillance matériel obsolète mu mel ni chirurgiens yi nga xam ne ñoo war a opérer ñoom ay jafe-jafe la ñuy am ndax matériel bu mat sax amuñu ko yéenekaay bi nee na amuñu ko kon nag ñoom ci boppam ñoo gën a sonn ñoom bu ñu amee
bu ñu waree opérer sax ñoom stress la ñuy fanaanoo dinaa ñëwaat ci tribune sport mi mu dafa fana nga fàttali ma ko parce que nag des médias le soleil la te le soleil sama rakk ji daf ma woo keroog di ma tendance Mariam Boy fa lay liggéeyee joueurs yi nekk ci ginnaaw naan tey ngeen dee ma ne leen mais leen ñoo ngi ñëw parce que ñun des médias ku ñu jàpp nga dee mais après fàttali ma ko le témoin dafa ñëw Bercy tëggum bool national bi de Bercy bi foorul de ndax dafa mujjee rek intensité bi dafa mujjee des Bercy tëggum bool bi Bercy 2 lañ ko tuddee waaw Bercy numéro 2 bi mooy Bercy 2 xam nga Bercy bu njëkk ba fooroon na léegi Bercy 2 bi nee nañu tëggum bool national boobu ñu doon woote ambiance boobee dafa mujjee faible de wax fa dëgg neex yàlla gars yi topp ñu Ousmane Sonko leader bi Yewwi Askan Wi ci tëggum bool boobee nga xam ne moom moo la woote te nag ñu gis ne yenn oto yi sax jotuñu klaxonné ci mbedd yi donc du ñàkk nag gaañe stress su xarum tabaski moo nekk seen bopp weer waa ngi soog a dee njëgi xari cher na lool ku si nekk nii yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe xool noo koy matale en tout cas yéen kaay bi si la ñëw ah yaa nga doon wax sànq Birame Ndiaye Diouf AFP la grande épreuve fu mu nekk nii ñuy xool ndax AFP dana dund sans Moustapha Niass wala déet parce que Moustapha Niass certes mi ngi fi ba léegi waaye ni mu ko doon diriger dootu ko diriger nii ndax nag relève bi ñi si des ñoom ñoo ko war a gérer ndax parti fii ci réewum Sénégal da ngay gis kiy joxe xaalisam ki nekk ci bopp bi kookoy parti bi tey jii kooku moom bu jékkee-jékkee dem retraite parti ba dee na donc ñuy xool ndax Moustapha Niass ak AFP dinañ wéy di continuer seen i activité am déet yéen kaay bi ñëw na ci Source A dafa ñëw ci lu am solo muy Lac Rose nee na mawti de soriwul Lac Rose malaaka may reyee soriwul Lac Rose de sa géej gi ndax nag foofu nee nañu buñ sukkandikoo ci Mohamed mii nee na jour bi nga xam ne si la xale yi di lab moom romb na leen fa wax na leen jóge leen foofu bañ jóge fa mu dawal moom continuer xale yi dellu siwaat nee na du ñàkk ne si lañ lab nee na it Lamine mii nee na moom ci boppam foofu la moo tax gars yi di gaaw a lab foofu ci géej gi nee na même boo avancé wul boo demul fu sori fi nga taxaw suuf si day jékki-jékki mel ni kuy xaaweeku kuy ubbeeku ngay dugg voilà yow nag yaa ngi sangul doo ko sentir da ngay jékki-jékki rek yow dootoo amati pied nee na loolu même loo man pays boo def lu attention da ngay lab da nga ciy des te noonu nag nee na Lac Rose zone boobu noonu la mel moo tax mu nekk zone interdite Mor Gueye mii nee na moom mooy président bu village artisanal bu Lac Rose nee na foofee de cas de noyade yi lu mu gàtt-gàtt at mu jot dañu wan 15 ay doomu aadama yi nga xam ne ni ndoxum géej bi na leen yóbbu affaire bébé Aïda nag ñu ngi ci ba léegi ndax nag soxna sa nga xam ne moom moo ko sàccoon ñu naan Gambie la de kaax lu mu ci manti doon nee nañu bi ñu jëlee portable am de gis nañ ci 64 photo bébé moom comme ku doon def casting ay bébé donc 64 photo bébé yu ñu si gis ñu gis les soucis de la tabaski wàccaay tabaski ji jafe-jafe ñàkkum koppar gi ci réew mi tax na gaa ñi tëgguñu bool démb du samay kàddu Source A moom moo ko xamle moom nee na wax fa dëgg neex yàlla démb nag lanu gisoon bu njëkk ba daal gisuñu ko bii donc ñu jàll ci réew mi quotidien ak tàggatoo ba Moustapha Niasse yëkkati na ay loxoom 13e législature bi war na leen gannaaw moom nag fu mu nekk nii ñaanal na leen nee na am député am nañ ngërëmam am nañu ñaanam donc bàyyi na leen ak ay projets yu nga xam ne nii xëy na mën na leen si teg seen tànk budget bi yokk nañu ko ba 6 000 milliards nag na fekk si poche askan wi ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi amul utérus jurukaay dañ koy judduwaale metti na lool nag nee na mais seen espoir mi ngi nekk ci ñu defal leen opération greffe d'utérus le grand flot leader bu Pastef Yewwi Askan Wi ñoom ci boppam seen tëggum bool nga ñu woote woon booli foorul démb constat boobu la ñëpp def silence glacial la ko l'observateur tuddee Dakar ci banlieue bi ak nag université daal gis nañ fa na moom bu université boo nekkee ci mbedd bi di nga ko dégg ci biir tëgg yi di nga séntu tëgg yi donc yenn kaay bi ñëw na si ñu jeexaleex Tribune Sport li ma si jaaxal classement bi gisuma ci benn rédaction Tribune rédaction Zik FM rédaction Sen TV. ok man daa ana kan nga si gis. Abba nga nële. Abba trafic la. waaw rédaction bi la bokk di. trafic la. Abba trafic man mii de maa ca waroon dugg. waaw yow doo ñu may nga naan kii samay godaas. final bi ñun la des médias ak le soleil donc yéen waa le soleil woote ngeen di bàkk bi boo ngeen xam ne yéen ne ngeen yéenay jant bi noonu bu jour ba di ngeen guddéew bëccëg ngeen yi gis. yéen waa Le Soleil bi boo ngeen xam ne biddeewu bëccëg ngeen di gis alors final bi le 3 la je pense que dimanche le final bi
le soleil levé de rideau 12e gaynde la je crois. 12e gaynde ñooy ñëw ak APS. loolu laa gis. waaw Aba nekk nii pour ñi nga xam ne xamuñu Aba mi nga xam ne tabaski ji fu mu nekk moo ngi doxantu ci dara li. moom mag cere moom mi ngi nii Aba Diatta mi ngi ci dara li mi ngi ci maire Fondé ak lu mu ci manti doon moom moo nekk nii moom mi ngi ci waa Rési Mara ngi nii waa Rési non mais am nañ fi waa matinal am nañu représentant mooy Mara fu mu nekk nii ak Aba bu ko weesoon nag ñu des ñëpp ñi caméraman dañu El Hadj a ngi nii waaw El Hadj a ngi fi caméraman chauffeur rakku kii bi damay fàttali ana cuune ngi nii sol mais cuune ngi noonu caméraman c'est vrai donc Ali moom kon match caméraman mais Jonas nag manqué na fi nag Jonas ñëwul ak a mën a football waaw Kirouche Birame Diadji Touré tamit ak a mën a football Birame Diadji Touré ban terrain lay football ba waa rédaction boobu yàlla xam na loolu ban terrain ngay football ban terrain ngay football non wàññi naa bàyyi naa moom waaye damay football moom mën naa ko moom astafurlah petit cas wala grand cas moo daa mën a football doon naa ko sama baay ba pare yàlla def samay doom tamit mën ko nooy ko ba léegi da nga dese sax ay nelaw waaw am naa dese ba léegi dese na c'est que Birame bu taxawee nag nuru ko nag non Birame dafa mën football de c'est le diplomate maison mais yow est-ce que fooy naa football daal man boo ma gisee sama taxawaay sax xam na ne football rek laay def kan man kay ay seede laa fi am laa jël El Hadj ak ñeneen yàgg naa bokk ak ñoom terrain wax fa dëgg neex yàlla man xam naa ne mënuma football parce que man samay oom mayu ma loolu depuis man waa Tëngéej yëpp xam nañ ne man bay oom bi baaxul nekk say woon ban année loolu depuis ba may def BFM sax épreuve physique norme ko woon def ndax oom yi bon du coup man football naa nawetaan naa ne mënuma football naa nawetaan nekk capitaine 2 mais ay ans frères yi mën football rek la suñu ASC football rek la ñuy def ñu ngi ci club yi baax lu tax mënatuma la wër dafa bëri tuwaatkaan salaamun xawlan min la ci jaraaf la def fu mu nekk nii jaraafee nga fu ne mi ngi noonu 8h04 moo jot ayo ñu gros mot xibaar yi ay ca xibaaru juróom-ñetti waxtu yi bokk na li ci gën a fës gaalu looca ba nga xam ne moo yaboon way màngaan yi te ñu mujj ci ñàkk seen bakkan ñu ci bëri procureur bu Ziguinchor nee na daal teg nañ ci